Diaspora Media TV di chaîne bi leen di gunge ci fépp fu ngeen mënti nekk ak lépp lu ngeen gën bëgg moo xam muy actualité religion culture sport ak divertissement dañuy sax couvrir ay événements moo xam mariage la wala ngénte wala sax sa jour anniversaire ndax DMTV fasul yéenee bàyyi dara kon boo gaawal gaaw nga contacter suñu service commercial ci sax ay publicité képp koo xam ne da nga bëgg a fësal sa yëngu-yëngu moo xam muy commerce ak lépp lu mën di doon mën nga gaaw jokkoo ak ñun te yemuñu foofu ndax dañuy yëngu ci lépp lu jëm ci xeetu infographie moo xam muy carte de visite wala carte de membre montage photo ak lépp lu jëm ci xeetu infographie DMTV daal romb ko mooy romb sa njariñ kon boog mbokk yi gaaw leen gaaw service commercial baa ngoog DMTV la chaîne de l'espoir. bal fadila sëñ Cheikh Sid Muxtaar xalifatul am lil muridiya di ko siyaare bu baax di nuyu bokkam yëpp ak murid saadixam yëpp di nuyu sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne tey moo taxaw ci buntu kër Cheikh Ibra Fall bi ak rakkam yëpp ak murid saadixam yëpp di nuyu bu baax nag sëriñ Basiiru Fall mi nga xam ni moom la suñu borom taw féexal bis bii mu bokk ak bokkam yëpp ci ndigalal ñaar ñu tedd ñoo ñu ma tudd muy kii fi nekkal Serigne Touba ak kii fi nekkal Cheikh Ibra bis bii nga xam ni moom rek la Cheikh Ibra doon wut moo ko taxoon ba lépp gàddaay bàyyi boppam bàyyi ay bokkam musta am ngees ci dara lépp mu wan ko ginnaaw ngir doon li mu am ci bis bii rek muy ngërëmal Serigne Touba ngërëm loolu yi nag lépp du fi baax looloo ko tax a baax ngërëmam lee ko tax a baax muy bis bi nga xam ni mooy fukk ak juróom-ñaar ci aw gàmmoom Sëñ Touba gërëm ko jottali ko ngërëmal yàlla ak ngërëmal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca Daaru Salaam booba ba tey lépp loo fi gis ngërëm loolu moo ko jur nu fas yéene waxtaan ak yéen ci jëmm jooju di ñaan ci barke Xaadim Rasuul waxtaan si nu fas yéene waxtaan ak yéen yàlla nañ ci jariñu jariñu ci sun borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak waxtaane ku baax bari na lu muy def ci doomu aadama ci nit ku bëgg lu baax yonent yi sax dañ leen doon waxtaanal ci ñi leen fi jiitu woon ngir ñu jariñu ci tëbbu ci maam Cheikh Ibra Fall mooy ki ñu war a waxtaanee ci jamono ji nu toll ndax lëj-lëj yi jamono ak jafe-jafe yi ci jamono ak muskila yi ci jamono dundaat Cheikh Ibra ak fàttali ko ak waxtaane ko rek moo ko mën a lijjanti ndax jamono yegg na fa nga xam ni daanaka bi Sëñ Tubaay feeñ fi la fekkoon jamono muy lépp lu baax ne fi te baax te ticc bi Sëñ Tubaa di feeñ di woote ci buntu faa'idatu li kulli mustafidin min baabi tarbiya lépp luñ naan lu baax mi ngi fi te baax te ticc kon faw yàlla yebal fi koo xam ne kii day soppi ab liggéey soppi aw liggéeyin wane weneen doxin mooy tax xam-xam mën a jariñ wërsëg mën a jariñ fan wu gudd mën a jariñ loolu moom la fi Sëñ Tuubaa andi woon te kenn mënu koo xam maam Cheikh Ibra Fall xam ko wane ko Cheikh Ibra Fall mii du majhul du koo xam ni day doxandéem bu bàyyi ko ca àll ba dugg ci réew mi ba dajeeg Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall ab sénégalais la di as gor di ab jullit ay gor jur ko
mu feeñ ci réew yoo xam ni xel yàgg na ci ñoom, xam yàgg na ci ñoom, jiitu yàgg na ci ñoom. bu dee ci wetu baayam ci néegi doomi buur yi la bokk, dëkk Kajoor, néegi daan falu Kajoor di yilif nit ñi, di leen duma, di leen yónni, di leen moom, ci la bokk. bu dee ci wetu ndeyam njare la dëkk, min buyutaatil ilmi wa zakaaru aqli wal maarifati, bokk ci néegi xam-xam yi, ñaari wàllam yëpp di ay mbañi rus, musta jaar mukk ci ku sew. ba mu feeñee ci askan yooyu muy Kajoor ak Njaambur nga xam ni xel yàgg na fi, xam yàgg na fi, teewul it nag dafa jàng alxuraan ba bind ab téere, jàng xam-xam lugatul arabiya ba taalif ay téere. boobu yi nag mook sëñ Tuubaa ñoo bokk ab xarnu, ñoo maase. sëñ bi mage ko li nit di magem tofoom ci zahir. bi sëñ bi feeñee ci néegi xam-xam itam, néeg yoo xam ni kenn mosu leen a yilif moom sëñ Tuubaa, waaye mosuñoo yilif kenn, di ay jàngkat di ay jaamukat yàlla. sëñ Tuubaa itam fi mu feeñee rek fi la feese. wax na ni wëndeeluwuma man Xaadimu Rasuul ci àdduna door a am xam-xam, fi ma feeñee rek fi laa feese. ñi ma jur rek ñoo ma tëbb. tawajjuhi lillazi yu'li al-maqaama bila ijalati li jihaadi shaami wa siini. diggante askanu Mbàkke ak Musoobe ci la sëñ Tuubaa feeñ. xam-xam yàgg ci ñoom ak diine ak lislaam. baayam bi nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, Cheikh Mouhamadul Bachir nee na wa kaana cheikhul waalid aaliman faqihan nabilan yartadihi almuslimuuna imaaman wa yuhibbuhu al umaraau wal mulooku lima taxaqaqoo min ilmihi wa waraihi. sëñ Tuubaa feeñ, ñu baax rek wér ko, ñu baax rek meññ ko, waaye mu teel a ràññi ko lool. ba diir bu gàtt bi mu ko amee, bokkam yëpp ak waajuram yëpp xam nañ ni kii am na lu yàlla def ci moom lu mu mës a def ci kenn. waaye ànd ak loolu lépp mu nekk ci ron baayam laa yuqiimu wala yaquumu. mës la taxawal dara lu jël boppam may baayam, nekk ci ron waajuram wu góor di ko jàppale ci liggéey bi. ba ànd ak baayam fanweeri at moom Xaadimu Rasuul. ama charan la feeñ ci Mbàkke Bawol gii ci wetu gaar bi. ama sasin la sëñ Mor Sali génn adduna ca Mbàkke Kajoor, ginnaaw maraaxil yu bari. diggante bi sëñ du jaar na fi ci barab yu bari, muy ci biir réew mi ci Bawol ak ci Saalum, ba Kajoor la bàyyi mujj. Mbàkke Kajoor fa la génn adduna ginnaaw bu mu ko sancee ci ñaari at. bi sëñ Mor nelawee, Cheikh Mouhamadou Bachir nee na xat bàqee cheikhu fi wazifati sanatan wa ziyaadatan. sëñ Tuubaa des na di jàngale, donn daaray baayam at ak uslëf. dongee dolliku na, ñiy jàng dolliku nañ, ngir xam-xam bu bari bi ci moom ak sawar ci jàngale gi ci moom, ak dégg gi ci moom, ak bëbb gi ci moom, ak tajalliyaat yi ci moom, tax ñi ko dégg ñëpp fëx di sàkku ji xam-xam ci moom. sëñ bi sawar ci lool lool ba am jamono mu di leen gàndeeru boppam, am lu muy junj, am lu mooy misaal, waaye nit ñi jëliwuñ ko ci ni ñuy waxe ci wax yi ni jamono. waaye booba ànd ak loolu lépp Cheikh Ibra Fall ngi wër adduna nag moom itam di jàng xam-xam, moom it di am lu muy seet, di topp borom xam-xam yi. léeg-léeg mu dem fi barab diir bu gàtt mu jóge fa, nekk ci xaalatul xalawaan ba yàlla ate sëñ Tuubaa am bis mu dajale ña doon jàng fa moom ca Mbàkke Kajoor. wax leen ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma rabbi ashaabaki bil himmati wala turabbihim bil iqraai wa tadrisi. ñii fi ñëw yar leen ci yitte te bañ leen a yem yar rek cim jàng, ndax jàng defarul nit, jàng rek sampul biir. yar leen ci, woo leen ci buntu faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiya. yar leen ci, yaral seeni xol, leen yéege leen ci seen sa borom. ba sëñ bi waxee ni ku fi jàng andi woon demal seeti ku la jàngal, ku bëgg a yegg ci yàlla jaayanteel ak man. sëñ ma Lamin nee na fa zahabal jullu
wa baqiyal xullu ña fa nekkoon la ñuy bari ñi ñëpp ña ca ëpp dañoo yëlëb seeni dàll dem teg seen një ñu néew des fa ña fa des itam desandi nañ fa toogandi nañ fa waaye taxul itam nag ñu xam kii kana ak lii lu mu doon ak kii fu mu leen jëmee ci waxtu woowu ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina moom itam bàyyi ko Tayba daj boroomam delloo ko ci Xaadimu Rasuul ndax li sëñ Tubaa wax ni moo ko booleeg rasulullahi loolu yi képp la Cheikh Ibrahima Fall wax ni moo ko booleeg sëñ Tubaa sëñ Tubaa dafa bind ay arab maam Cheikh Ibrahima Fall wax ay wolof waaye seen wax ji benn la sëñ Tubaa dafa wax ni dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin li samadi Cheikh Ibrahima Fall wax ni moom mas nay xibaar ak jébbaloom ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe li kulli zamanin wahidun yuqtada bihi moo boole woon rasulullahi ak sëñ Touba moo boole sëñ Touba ak Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall di wër nag ki ko yàlla tegtal di wër ba ñëw Mbàkke Kajoor bisub dibéer ci weeru koor xool leen Cheikh Ibra Fall ni ko yàlla tànnale ni mu ko tànnale ab juddu ni mu ko tànnale aw tur ni mu ko tànnale ni la ko tànnale mbiram yëpp xoole yaari weer yi nga xam ni ñooy sangi weer yi ñooy weeri borom Touba wii weer ci la jébbalu wii weer ci lañ ko gërëm sëñ Touba nee na weeru gàmm ak weeru koor ñooy samay weer ñu ne ko bindal mu ni barakata shahrayni xaadataaliya maxtiirali wa nafata axtaaliya Cheikh Ibra Fall ciw koor la jébbalu ciw gàmm lañ ko gërëm yàgg na lool ci ñu tànnal ko la gën mbir mu mën a doon la ca gën la Cheikh Ibra Fall féete woo moo tax ciw koor la tàmbali aw liggéey ab liggéey ciw gàmm lañ ko gërëm ca Daaru Salaam ba mu dikkee ci sëñ Touba di bisub dibéer toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar neen batt ak yàlla boroomam di ndaw lu ñuul ndongal xuun loo xam ni dereti gërmi ji ci moom alxuraan ji ci moom wilaayatu gi ci moom ak leer gi ci moom ak pëstéef bi ci moom mu jàkkaarloo xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba nee na li ma gën a yéem ci Ibra Fall mooy lim ma defal santuma ko ba mu koy def te mus sa dégg kenn ku ko defal kenn mu royee ko ci moom kon Cheikh Ibra Fall fañ waajale sëñ bi fa lañ ko yabale nee na day musuma koo digal lenn ci lii mu ma def ci barkeelu ci man bu ma tuflee mu far wann su ma naccee mu naan lu ma yàbbi mu sex bu wax ak man yegg suuf su may nuyu di sujjóot di ma raamal di liggéey di ma jox di wuyoo sama sant yooyu yëpp santuma ko ci dara te royewu ko ci kenn ba mu dikkee jàkkaarloo sëriñ bi itam sëriñ bi laaj na ko ni ko analu la tax a jóg Cheikh Ibra Fall ni sëñ Touba damaa bëgg a yegg ci sama borom sëñ Touba nee na keroog su ma doon ab xoll bi danaa sar xolle ba ñëpp dégg sama baat xam naa ni li ma yor di ko jaay gis naa borom li ma taxoon a ñëw jamono gis de waa jamono danañ ko jariñoo keroog la dégg ku ko wax ni ko damaa bëgg a yegg ci yàlla sëñ Touba ni ko demal nga jàngi te julli ji te woori te toppi sa borom maam Cheikh Ibra Fall ni sëñ Touba romb naa borom kaggu yi ak seeni téere joxoñub yàlla laa topp bu di ma wërloo koo xam ni liggéeyal koo ma gënal jàng ak julli ak woor ki ma yàlla wax ni naa ko seet ba gis ko jébbal ko sama bopp ku am ngërëmam ñaq wi génn sa yaram ak sa bakkaar ay andi génn ku mu gërëm nga tàggoog bakkaar tabbis àjjana mucc ci sawara te loolu mënees ko am ci jàng ak julli ak woor ndax xiila ak xawlaani ak taraddadun ak xilaafun des na ko fekk ci ko yori téere waaye des ko fekk ci góoru yàlla sëriñ Basiiru Mbàkkam sëñ Touba nee na Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëñ Cheikh Ibra Fall moo ko ni dikkal ma nettali la wala réew ma jëkk a fasanteeg sa baay keroog ba ma jàkkaarloog moom ca Mbàkke Kajoor daal di ko wax ni inna awla ma xaqaqtu alayhi cheikh radiallahu anhu min alahdi wal bayhati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajru fi haalihi noora xaqin tandafehu amaamahu zulamatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaqi law lam ajidu ahadan minhu hadihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sibqu diyati fi amali wa inni ubayiuka ala an la usamina dunya bi shaaratin innama hamillahu wa daarul axira Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te kenn du ko jot Bamba ko seppi mu raw yaaram banaam Fall ba mu rawee góor ñi yàgg na
bi sëñ Tuubaa yoree yëfam di ko wane te kenn munul ni mën a mbañum rus munul ni mën a ñett ñii kenn ku ne li ciy tax a jariñu kooka munu koo wax ka koy munu koo wax boppam lii tax jëkkër jabaram jariñu ci moom munu ko waxal boppam lii tax doom mën a jariñ ci waajur munu ko waxal boppam lii tax ab taalibe mën a jariñ ci ab sëriñ munu koo waxal boppam bàyyil sa bopp jàpp ma liggéeyal jox ma teg ma ca kaw jënd ma yàlla sa borom asgor mun te jàkkaarloog moroomam jaamam di ko wax moo tax képp ku mas a am la nga bëgg da ngaa am jàmbaar ju mel ni Ibra Fall mu bàyyi ko ca làng ga du ngeen séq dara te doo ko gën ci kenn wet mu joxar bi la fàtte boppam ni jaam ñi gaay waajaa ngi Cheikh Ibra wax sëriñ bi ni ko dara taxumaa génn sama kër di wër adduna lu di seet ku yegg ci yàlla ku ma ca mën a yeggale ni ko kooku nag duma ko làmbatu damay seet mbiram ajidu min alihi nuura xaqin tandafiu maahu zulamatul xalqi wa tanjili bihi ayatul xaqi ni ko te ki may seet sama borom boole maag moom ni naa ko seet ba gis ko ànd ak moom liggéeyal ko wane ko joxoñ ko rey sama bopp ci biiram denc sama bopp ci biiram su ma dikkoon adduna fekk mu dem awma ci moom lu dul bàmmeelam itam li ma bëgg lépp ni ko ki may seet su ma dikkoon adduna fekk mu dem awma ci moom lu dul bàmmeelam a ngi nii itam maam Cheikh Ibrahima sëñ Tuubaa li ma bëgg lépp danaa ko am ca bàmmeel boobee kon nag ginnaaw gis naa la maa ngi jaayanteeg yow maa ngi lay jox sama bopp adduna ak alaaxira inni ubaayuka ala an la usaamina dunya bi shaharatin innama hamillahu wa daarul axira ne ko adduna mi nag soxlawu ma fi dara soxlawu ma fi sax sagaru ba sax mu may toog sama yitte mooy adduna ak alaaxira sama yitte mooy sama borom ak alaaxira innama hamillahu wa daarul axira lii la maam Cheikh Rafal waxoon sëñ Touba sama yitte mooy yàlla am yàllaa ma tax a jóg sama yitte mooy alaaxira Cheikh Ibrahima nee na fa xaala lii Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ya Ibrahim anna law lam ajudu min asaari sallallahu alayhi wa sallam ila munzaru hadihi nujum wa samaa ilati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasixtu bi anna niyati fihi wa mahabbati la kafilataani li bi qadaa ilhaaji wala asbi di an saabiqatul usna inni ubaayiko ala al-imtisaali wal ijtinaabi wa tarxiyati al-himmati ila llahi tabaraka wa taala wala tarju minni fi dunya arishan yadilluka yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin sëñ Tuubaa ni Seex Ibra yow day yaakaar naa ne danan ànd te danan taqaloo ndax yow kat da ngaa am loo ma nuru muy pëstéef ne ko man de bi ma ñëwee fii fas yéenee donnu rasulullahi wirasatan kaamilatan sirran wa alaaniyatan dama fee fekk alquran muy téere bi wàccoon ci moom fekk fi ay ahadis fekk fi imtisaalul awamir fekk fi yoonu siraatul mustaqim waaye loolu lépp man xaadimu rasul su ma ko fekkuloon ci kaw suuf waaye mu wóor ma ne suufu si yàlla si rasulaay dox na ci asamaan si mas na koo tiim daana xool biddiw yii ilaa munzaru haasihi nujuumi wa samaa ilati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha nee na yooyu dana ma doy sëkk danaa mën a jaar ci kaw biddiw yii mu daan xool ma xool ko jaar ci suuf si asamaan si tiim ma li ma bëgg lépp danaa ko am kon may itam inni ubaayuka alal imtisaali wal ijtinaabi ak Baay Faal yombul nit mën naa doon murit sax te du mën a doon Baay Faal Seex Ibra Faal dafa fekk la gën a jafe mu doon ko waaye kenn mënta jariñ ci Sëriñ Tuubaa te dongaa roy Seex Ibra Faal Sëriñ Tuubaa di ko jaayante na naa ak yow ci lu mën a digal da nga koy def lu mën a tere da nga koy bàyyi wa tarxiitil immati lillahi tabaaraka wa taala yëkkat sayti yëpp muy sa borom moo tax raful imma tarxiitul himma ci la taalibe di amee ngërëm ci la taalibe di amee pajuk aajo muy sa yitte di leen rek muy sa borom jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall wa tarxiitul jëla sa yitte yëpp def ko muy yàlla waaye la ci gën a metti mooy lim ko ni wala tarju minni fi dunya arishan
yazilluka yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin ni ko waaye yow Ibrahima adduna mii loo fi mën a am ci ay at ak loo fi mën a dund na nga ko nangoo dung ci tumranke akuk doxandéem akuk ñàkk ba ba ngay dem ci sa borom du ma la fi may sagaru ba sa ngooy toog du ma la fi may soxna sooy am du ma la fi may doom jooy jur sëñ Tuubaa daal di nangu sëñ Basiiru Mbàkke nee na maa laaj Cheikh Ibra Fall di ko kon lii nga am foo ko jëlee sa barke bii nga am ak sa mbooloo mii nga am ak lii la yàlla defal nga xam ne koo ne daraja Ibra Fall laa lay indi dana ko nangu fukki loxoom foo ko jëlee mu ne ko faxasiti woom yi ma sukkale woon sa bàyyi keroog ba may jébbalu la waaye lu ma mës a liggéey ma nga al yawmal xiyaam di ma nekk Cheikh Ibra Fall nag def li jafe lool li mu def jullee ko gën a yomb fuuf li mu def koor ko gën a yomb li mu def ak téeméer yoon ko gën a yomb Cheikh Ibra Fall istihbaadu la def di asgor amub juddu sànq ko am xam-xam ba raw fóore yëpp gas ko suul def sa bopp jaam te jaamkat ci kaw sëñ ta bañ la waaye Cheikh Ibra Fall rek a jàkkaarloog as gor ni moom dis gor ni moom soppi boppam jaam def istihbaadu moo fa jëkk saxal sol sagar moo fa xewal saxoo sikar moo fa xewal sëqal kawar daaw fa bay di rux-ruxi ba mu demee Mbàkke Kajoor daf ni na ba mu demee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara yi di suur mu daal di yalwaani di woor boo rek liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daal di naaw fóoréem jure ja sant saaw naan ko da ngay dellu gannaaw jàngil mu tëdd ba mu demee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal may soq tey rooti di wal boo rek liggéey di ko joxe boole di liggéey ci yaramam ak di tudd yàlla fu mu toll lu mu am jox sëñ Touba lam noonu sëñ Touba soxlawu ma dara ci àdduna ak àllaaxira yow rek laa soxla loolu da ko koo wax ba noppi teg ko ci kanamam fàttewu ko naxasaarewu ko di ko wéyaale di ko doxaale loolu yi da koo teg ci fa gën a sori ci xolam lam waxanteeg sëñ Touba moom Cheikh Ibra da koo denc fa gën a sori ci xolam waxam jooju waxtu rekk jëmm la doon taxaw ci kanamam def motivation Cheikh Ibra daja faa ki nawle ñoo xam ne ñii moo leen gënub juddu fuuf raw leen fuuf nangoo soppi ko ab jaam ci seen kanam di raamal sëñ Touba ñu di ko ree di dawal sëñ Touba ñu di ko ree di root guddi ñu di ko ree kenn ku ne jàpp di boo fi yàggee da nga fekkee toroxteem moog sëñ Touba ci noonu moog sëñ Touba ci noonu ba muy ñetti at sëñ Touba woo na ko ba tey gërëm ko Cheikh Ibra bañ woo na ko ba yàgg ba tey wàcce ko Cheikh Ibra bañ wax na ko ni ko Ibra Fall sa borom nee na nga wax ma li nga bëgg saay ko waxee rek mu daal di jóg ni ko yow wax na ko ba tey ba am bis mu ni ko Ibra Fall yàlla gërëm na la rasulullahi gërëm na la sallallahu alayhi wa sallam gërëm naa la Ibra Fall adduna dafa bon moo tax amul njariñ waaye may naa la adduna loo fi xool ci bëgg ko may naa la ko yaay borom loo xool ci adduna lu mu doon boo ko soppee may naa la loolu yaay borom sëñ Tuubaa ni Cheikh Ibra Fall di ko sëñ Bamba yàllaa ngi lay laaj lu ma bëgg ba tey yàlla sa borom mi ngi lay laaj man Ibra Fall lu ma bëgg ba tey nee ko yow wax nga ma ko waxati nga ma ko waxati nga ma ko man yow rek laa bëgg ni ko sëñ Bamba adduna mii nga ma wax ni ma lu ma fi gis su ma ko bëggee yaay borom sama bët bi ba mu tegg ko ci yow yow rek laa bëgg a gis yow rek laa bëgg a am yow rek laa bëgg a moom waaye yàlla defal na ko bëggam ga ngërëm lii mu ko gërëm ci bis bu tedd bii keroog ba mu koy gërëm dafa wax moom Sëriñ Tuubaa ni cey mën ak Ibra Fall cey mën ak Ibra Fall Ibra Fall day du saflu ku fekke woon jamonoy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata kooku nag mooy Abu Bikrin mooy Seydina Abu Bikrin sëñ Tuubaa jaar ci turam wa Abu Bikrin li mu tekk ci yaaram mooy bàyyi jàng bi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem fukk ak benn yi mu yoroon ñoom ñëpp mennum Aysatu képp moo ci mas a jëkk ci loxoom moo tax bàyyi bi naan ko Abu Bikrin bàyyi jàng bi waaye Abdullahi ibnu Abi Quhaafata la tudd sëñ Tuubaa ni Ibra Fall mii de du saflu ku fekkee yi jamonoy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sangam ba waaye Ibra Fall mii sax de nim ma toppe Babacar toppiwu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Babacar dafa jëloon ab tànkam teg ci tànkub yonent bi buy julli muy julli buy woor muy woor lu muy def mu nekk moo tax ñu ne ko as-saani fil xaari moo ma sa doon deuxième ci l'islam Ibra Fall mi julli loo naa ko mu bañ ma woorloo ko mu bañ ma topploo ko boromam mu bañ bàyyi na boppam ngir man bàyyi ay bokkam ngir man bàyyi boromam ni waaye lu yàgg-yàgg dana xam ni li yàlla yoroon ak Rasulullaay teg nañ ko sama loxo yii te dinaa ko teg ci loxo Ibra Fall
dal di koy wàcce yabal ko Ndar. damay wax ni Ndar googu sëriñ Touba yabal Cheikh Ibra am na lu ci sëñ Touba jubloo wane ndax sëñ bi jërëjëf Bakki Balla ndax sëñ Touba de li ëpp am ku mës a gërëm dalay yabal ca say bokk ya nga bàyyi ko woon wala mu yabale ci beneen àll nga toj ko gor ko waaye keroog ba mu gërëmee Cheikh Ibra Fall nag da koo yabal weti Ndar ni ko demal Ndar. ana luy xikma ci loolu sëñ Touba ku mës a gërëm dalay yabal ci say bokk wala mu yabale ci beneen réew waaye moom Ndar la ko yabal te booba Ndar mooy aasimatul ifriqiya ci jamonoy musta'mirun al francis mooy capitale coloniale mooy nekk capitale de l' Afrique occidentale française gouverneur général fa la dëkk militaire ya fa lañ dëkk tubaab ya fa lañ dëkk naar ya fa lañ dëkk muy dëkkum njaxas ay église ne fa ay chapelle ne fa ay kanaïs ne fa ay jumaa ne fa sëriñ si ne fa sërif yi ne fa muy marché mondial boo xam ne bii diversité dafa am mbooloo mu bokkul positif ne fa yoonu murit feeñ ci réewum ajam feeñee ci kaw gi feeñ ci ay indigène Cheikh Ibra Fall jëkk am ngërëm moog ña mu àndaloon sëñ Touba di ko yow demal Ndar booba sëñ baa ngi jublu kon wane ca marché boobu nga xam ne fa la lépp nekk muy marché publicité sëñ Touba di wane grifam wane markam wane jëfam wane mbiram ku liggéey produit da nga ciy sakk échantillon Cheikh Ibra Fall di sant yoob yoonu murit di sant yoob sëñ Touba yebal ko Ndar sëñ Cheikh Mbacké maa ngi lay siyaat baax Fall sëñ Cheikh Fall fekk fa ay sëriñ fekk fa ay sërif fekk fa ay naar fekk fa ay catholique fekk fa ay mulâtre moom Cheikh Ibra fekk fa ay juma fekk fa ay jàkka te booba yoonu murit yëggagul Ndar Cheikh Ibra Fall di wane sëñ Bamba nag di ko wane ci jikkoom ja di ko wane ci jëmmam ja di ko wane ci comportement ndax islam yàlla nee na ci alquran ci barab yu bëree bëri nee na ak baax ak diine du rukkoo ak sujjóot rek xibla gune nga jublu fa waaye al islaamu diinun wa dawlatun wa nizaamu xayaatin wa shariatun wa aqida islam comportement la islam mode de vie la islam législation la islam conviction la islam jëfin la ak waxin ak doxin islam melo la maam Cheikh Ibra Fall nekk Ndar ca njaxasum nit ñooñee nag di wane sëñ Touba di wane sëñ Touba di jaay sëñ Touba tubaab yi di ko xool di am ci moom estime charisme bi ci moom personnalité bi ci moom élégance bi ci moom finesse bi ci moom allure bi ci moom teggin yi ci moom ñor gi ci moom way gi ci moom jub gi ci moom Cheikh Ibra Fall di ko wane ba ñëpp am ci moom estime léeg-léeg buy dox ci mbeddum André Le Bon mi tubaab yi dañuy sapp di ko xool naar yi di ko xool sërif yi di ko xool sëriñ si di ko xool kenn ku ne bëgg a amanteeg moom kenn ku ne bëgg a xamanteeg moom loolu mooy Baye Fall Baye Fall ku mu romb xet ga ca moom la koy wax teggin yaa la koy wax leer gaa la koy wax yitteema la koy wax waaye nag bu ñu defee nii pàkkuti bii mënees na koo defar ba mu yem ak wurus Baye Fall wurus la Cheikh Ibra Fall wurus la ci loolu la nekk Ndar ba séduire ñëpp loolu moo tax biñ jàppee sëñ Touba mu dem Ndar doomu Ndar yi am ci sëñ Touba yërmande am ci moom cofeel nangoo def ay pétition booba fekk na ndawal sëñ Touba jiitu na leen fi ñi jëkk a gëm sëñ Touba ci ay doomu Ndar ci ay jàngkati tubaab ci ay niti mulâtre Cheikh Ibra Fall la ñu gis moo leen séduire mu nekk ci noonu ba bi sëñ Touba demee ci géej gi fekk tubaab yi bëgg ko lool soxla njariñam lool mu doon ay liggéeykat sanc fa ay daayira sanc fa ay daara am fa ay kër am fa ay tool di def maraîchage mbayum noor di ko jaay si Ndar saxal correspondance am ak sëñ Touba di liggéey di ko yót doon jëmm ju ñaw a ñëw foofu fii nga xam ni sëñ Touba dem na ci géej gi Cheikh Ibra Fall des Ndar Cheikh Ibra Fall liggéey na fii liggéeyal sëñ Touba liggéey boo xam ni ci di ko jox ab yónnee aw ñam ku yónnee lu ne ku yónnee ndawal gu ñu muusal di am di jaxasoog tubaab yi di soutenir ay action politique nekk un leader d'opinion ba tubaab yi jaar ci moom xam ni sëñ Touba mi n'aspire qu'à la paix et la liberté de son peuple ci loolu la sax ba sëñ Touba ñibbisi bi mu ñibbisee mu topp raay bi
moom Cheikh Ibra jóge Ndar ñëw Ndànd sëñ Tuubaa dégg kuy sikkar ma nga naan may sa bii nga ku ma faal génn góor ya bu laay faal mbaate góor xamu la sëñ Tuubaa dégg wax ji daal di muuñ daal ni Ibra Faal la bari bay re waaye génn góor yëbu la Ahmadou mii moo ko moom waaye ñu bokkub teen laxatoo ay goj sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra c'est comme le symbole le Christ et le symbole tubaab yi nee nañu da ngay boole naan rek mbaa nga boole tuur sëñ Tuubaa fay na ko nag xolam sedd na guyu ndax waxuma la gii kër muy yoonu murit waaye alamul islam bépp kër yi dina yëpp tey jii ñëpp a ngi am ku ñuy teg ca kaw di toog fi suuf ñëpp a ngi am ku ñuy déglu ñi ngi joxe addiya ñi ngi liggéey di joxe ñi ngi rafet njort ci te loolu lépp Cheikh Ibra Fall rek a tax yal na nu yàlla taas ci barkeem waaye nag njabootam gi mu jëwuñ ko mu réer soppi wuñu dara maam Cheikh Ibra Fall ay doomam jeex na ay doomam ñoo fi jëkk a jeex doomi sëñ Touba waaye naka jëkk ba mu noppee gis sëñ Touba 1927 itam dafa daal di def loo xam ne lii booba yombul ndaxte booba bu ber woon mu metti lool waaye dafa ñu jàkk Cheikh Moussa Mbacké taawub sëñ Touba bi muy ndawal ñeen fukki at neen batt ak yàlla boromam sëñ Cheikh Ibra Fall teg ko loxo ni ko Moustapha loo ma sa liggéeyal sa baay def naa ko addiya yenn ku naa fi yow Moustapha jox naa la sama bopp te Moustapha man fu ma yenn ku likkati fa ngay góor jox naa la sama bopp ni ko Moustapha lu jofi woon lu wutti woon na jof si jëbbalu ci moom jaayanteeg moom ànd ak moom gunge ko ñetti at fekk Xaadimu Rasulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi fi Cheikh Moussa Fall doomam ju baax ji ak rakkam ya ñu ni dal na sëñ Mourou Moussa Mbacké ànd ak moom baraay bi yegg si fii Touba lu mu mas a joxoñ rek Cheikh Ibra Fall teg na ci bakkanam sëñ Touba ci nekkam la joxoñ ñëpp Cheikh Ibra Fall joxoñ ko ay doomam joxoñ ko ay rakkam joxoñ ko taalibe yi mujj na mag ñëpp fañ tegoon sëñ Touba fa lañ tex Cheikh Ibra di déglu ay ishaaraatam ak i waxam di ko mokku di sàkkoo gisanteeg moom di déglu ay waaraateem di jaruñ ci moom loolu tam waa kër ñu soppi wuñu ko ñenn ñu ne mën nañoo soppi ko waaye li fi woon Cheikh Ibra ba tey mi ngi fi rek joxe ndigal liggéey joxe jàpp seeru jàpp leneen loo dégg Baay Faal yi ne wuñ ci kon nag bis bii moom lañ ko gërëme woon yàlla nañ ñu tàbbal ci biir ngërëmam li ci barke Xaadim Rasuul Cheikh Mouhamadoul Bachir Fall mii nga xam ne moom la yàlla teg bis bii ci loxoom mu ànd ko ak bokkam yu baax yi ak magam yi ak rakkam yi ak mboolem ku fi nekkal sëñ Touba yàlla na yàgg ci kanamu liggéey bii yàgg doon jëwriñam yàgg koo ànd ak moom ci njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootuk sëñ Touba gépp noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñii ka leen yar doful bu fekkee du kookee murid yëpp réer ñëwam geenu jàngal si jóot ak sukkal ku fi naw sa xam-xam ba kontar mbiram dañuy xam ne loo wax lu rëy rëy wérul xasida gi bi ma koy way daa aman ko wax ci rajo Sénégal kontar su jóot Baye Dame Ndiaye wax ci ab band bu am solo ma def ca xasida gi jëbal ko Baye Dame Ndiaye rahmatullahi alayhi Baye Dame Ndiaye dem na ba ñëw ci man ne ma sa way wala lañ ko tënkoon lépp dal na ko waxoon te ay wax yu yaatu la moo tax ma ne Cheikh Ibra mooy alxuraan yi ñi bëgg a jàng sëriñ bi ñi bëgg a jàng yoon wi nañ jàng Cheikh Ibra ku déglu fii bu sara tàmbalee ak fi mu jaar ba agsi fi mu agsi da nga xam ne dañ ko war a jàng Cheikh Ibra warees na koo jàng ci am loo bëgg warees na koo jàng ci am fu lay jóg wuti ko warees na koo jàng ci dëggu warees na koo jàng ci way warees na koo jàng ci nangu dogalub yàlla warees na koo jàng ci nangu warees na koo jàng ci woyof yooyu yëpp la maam Cheikh Ibrahima Fall boole woon moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye ne ko Cheikh Ibra raw na ak maasam te kenn du ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall noonu la loolu demee def naa benn émission ci Lamp Fall Serigne Moudou Ami Fall xëy woolu ma tiit lool bi ma ñëwee yem ci sama yaay Cheikh Joxaane mu ne ma ñëw nga ma ne ko waaw mu ne ma Serigne baa ngi ci biir ma ñëw fekk Serigne bi toog mbooloo wër ko mu ne ma ñëw nga ma ne ko waaw mu ne maa la woolu woon ma ne ko moo tax ma ñëw Fall mu ne tekk ak dalam googee nga xam ne ci maamam la koy royee dal lool teey lool te xam la muy wax ma tiit sama yaram waa ngi sotti ko aw ñaq mu jëkk ba yàgg ma ne ma biig de déglu naa la ma ne ko waaw Fall yàlla ak seen barke rek delluwaat ne teg ab diir ne ma gërëm naa la lool de ma ne alhamdulilahi rabbil alamin door a xam ci li ma ne mu ne ma waaw li ma lay sant moo di biig dama laa déglu te foofee nga toog la nga doon wax maa fa war a na toog di fa wax kon jàppal ne man nga ko doon waxal keroog xaw na maa ndakkase yàlla xam na ko ndax mbégte mu daal di dindi ci loxoom téeméeri dërëm ak ñeent fukk jox ma ne ko ñaan jéem a gënal mu ne ma xam nga ne yoruma ko moom rek ma ne ko déedéet mu ne ma dama la ko jox téye ko yàlla xam na ne bés boobee ca ëllëg sa la ñu dewaali sa xaalis bi téeméer ba ma joxoon ba tey mi ngeen man
loolu def nañ koog moom te booba ca li ma ciy mos la rek ci ndax jotaay bu yàgg bi ca biir émission ba dama caa wax ne gis naa fi gaa yu tuddoo sëriñ bi di former ay gaa yu réere sëñ bi ba jël sagar yi li mbóoti màjjaal di xas bu sëñ bi ci seeni laxwaal def tànki neen tey dëkkee wandeelu Baay Faal gi nekkul di mel ni loolu dem wan na say xoox dinaa na kay tux naa Bàmba laa gëm sa bopp ngay nax foo dégg ñaa koy fas yéene caa dem ba noppi naa man Seex Bàmba laa gëm gëmoo ko bul fen nde yow xamoo ko te loolu ngay laaj na roomu gis ko Baay Faal gi nekkul ci sol sagar yi di dox di dóoroo ko tas xumbeen yi Baay Faal gi nekkul ci ñaaw làmmeñ newul ci soowoo di saaga tey giñ newul ci tux poon di naan di màndi tasaare xiiwal yi Bàmba indi di saamandaay def ci biir murit yi defin wi lee tax ñu yab murit yi Baay Faal dadaa xëy di dem ca tool ba di dàkk sax far xelum sëriñ ba Baay Faal dadaa xëy ne coow rooti tey not bakkan baaka jébbalooti du wër di màjjaal di yóbbu néegam du am jotu wër saxoo na lam gëm ma wax la Baay Faal yu fonk Bàmba maam Cerno Mbàkke ak sëriñ Masamba Cheikh Ibra Sarr ak ki xàlle yoon wii nan jéem a roy ñii ta xam defin wi maam Cheikh Ra Faal sax keroog fa gébb leeral na yoon wi tasaare fépp ca mooma at moom la mbër ma soonu maam Maodo Malick deful lu juunu fonk na lislaam ragal na yàlla soppa na yonnen ku maandu woon la na yàlla fay ko jëfam ci diine te xiir njabootam ci bokk yéene Cheikh Ibra Fall ne li tax nu ñëw fi dumaasale yoon jiyaar xewul fi la tax ñu ñëw mooy rasulullahi sallallahu wa sallama alayhi laahu la yàlla doon bañ yonnen ba bañ ko loolee la ñuy bañ bindeef yi def ko danan falan biddaa tëral fi sunna ku jaar ci loolu yi dee tàbbi janna loo gis ci yoon wi te diina bañ ko xamal ne loolee naafiq def ko naafiq yaa ngi mbubboo ci diine seytaane dar leen di jël di yónni dugub akub jëmb la def misaalam te nee na jëmb ak naafiq ñoo yem jëmb ci ab tool lu taaru taaru mu jëm nga day ñaaw ba ñëpp waaru naafiq boo gis ci toolu diine lu jëf ja rëy rëy du taaru yéene day jéem a yàqal ña jiite tool ba kañaan rëy ak nayay booloo ca xol ba ku xapp ab jëmb ci toolu suuna dalal xelam boroom de dootu sonn looloo waral tey maam Cheikh Ra Fall ñëw gàddub iléeram naafiq yi daw diine sëriñ bii nañ leen ci xellu génnul ci lislaam ku mu réer na déglu loolu laa wax sëriñ mu Amin Fall xëy woolu ma Cheikh Ibra dafa am fu mu nekkoon am lu mu yéene woon nit ñi am lu mu gis la alxuraan jàngale ca Makka Cheikh Ibra jàngale ko ci Mbakke yàlla nañ ko yàlla fayal liggéeyal na lislaam jariñal na yàlla bindeef yi ku ñu war a jàng la nañ leen ci bàyyi xel jamono laaj na ñu jàngat Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Serigne Bassirou Fall Cokke mi nga xam ne moo yore woon organisation màggal bi ak bokkam yi mu ko àndal yëpp ñëpp ànd ak moom lang ak moom nee na sant na ñëpp xam na niñ ko jàppalee yëg na niñ ko taxawoo lépp ndax nee na kenn mënu dara lu sotti rek mbooloo ko ànd te moom dañ koo jiital ba noppi itam te fakkataluñ ko mi ngi leen di sant mi ngi leen Diaspora Media TV di chaîne bi leen di gunge ci fépp fu ngeen mënti nekk ak lépp lu ngeen gën bëgg moo xam muy actualité religion culture sport ak divertissement dañuy sax couvrir ay événements moo xam mariage la wala ngénte wala sax sa jour anniversaire ndax DMTV fasul yéenee bàyyi dara kon boo gaawal gaaw nga contacter suñu service commercial ci sax ay publicité képp koo xam ne da nga bëgg a fësal sa yëngu-yëngu moo xam muy commerce ak lépp lu mën di doon mën nga gaaw jokkoo ak ñun te yemuñu foofu ndax dañuy yëngu ci lépp lu jëm ci xeetu infographie moo xam muy carte de visite wala carte de membre montage photo ak lépp lu jëm ci xeetu infographie DMTV daal romb ko mooy romb sa njariñ kon boog mbokk yi gaaw leen gaaw service commercial baa ngoog DMTV la chaîne de l'espoir.